koy màccal sa actuel jëkkër wala sa ex copain. sama ex copain. te yaa ngi sëy nii. waaw maa ngi sëy wax dëgg yàlla parce que sama borom kay moom du la nangoo màccal du nangu màcc parce que moom daf ko seexlu daal. léegi ngay dem sa ex bi fu ngeen di daje xanaa. benn yoon lañ ko sa daje. fu ngeen di daje këram. non non appartement benn appartement. yéen bu ngeen dajee màcc rek ngeen di def wala da ngeen di jàll ci soqante bi. moom dafa au fait moom am na jabar moom tamit am na jabar. waaw. am na jabar man aussi am naa jëkkër. ma chérie loolu fu mu ne nii intéressé wu ñu de dama ne ndax yéen a ngi soqante wala ci màccante rek ngeen yem. non non soqante wu ñu mais man dama koy màcc moom aussi daf may màccal. léegi dama bëggoon xam lu may def parce que man ak moom dañoo bëggante te man ak moom aussi ku nekk kii am na jëkkër kii am na jabar. ah nooy def ma chérie mooy soit nga bàyyi li ngay def te xam ne li ngay def ñaaw na te yàlla da koo tere te njaaloo la wala nga tas sa sëy bale te nekk kii parce que kii nga bëgg peut-être. man ko mun de waaye ñu ngi màccante lu muy def moo neex. mooy. man ni sokkante wuñ de mais mu ngi flirté di màccante daal parce que moom lu muy def daf koo mën. waaw ma chérie comme mën na ko yow nopp nga sa jëkkër wala sa copain bi nga gën a nopp. man sama jëkkër kiiwuma ko bañ ma ko nopp parce que am nañ ay doom. waxuma la loolu de nopp nga sa jëkkër waaw wala déedéet ma chérie day tontu ci question yi te bañ a wiiri wiiri bi. waaw bëgg naa ko kay bëgg naa sama jëkkër torop mais sama copain bi aussi dama ko bëgg parce que man moom laa yàgg loolu daal. sa jëkkër ak sa copain kan nga gën a bëgg sa copain. man sama copain bi laa gën a bëgg mais sama jëkkër maa moom am nañ ay doom. waaw merci comme sa copain bi nga gën a bëgg ma chérie nag. tas ta dem xooli sa copain boobu waaye sa copain boobu tam moom it am na jabar mbaa mën na takk rek moom mu ngi wax ba ko takk moom. moom bi maree ak léegi amul 5 mois mais moom tamit nee na moom mënuma muñ. nee na. nee na mënuma muñ. nee na moom it mënulaa muñ. waaw. mais lu mu wax dafa ne nga tas mu takk la. waaw proposé na ma loolu kay mais man maa ngi naw. waaw man yooyu moom dama koo ragal ay copains yoo xam ne dañuy ñëw naan la déjà yow ragaloo ma am jëkkër ba pare ngay ñëw ak di def ak man ay yooyu noonu ba pare di ma proposé naan ma naa tas nga takk ma man loolu moom dama koo ragal loolu góor bu ma ko wax damay ragal. non non c'est que man ak moom dañuy dund 2 ans après nag man après si la am jëkkër man am naa 8 ans de mariage. waaw macha allah. waaw daf ma topp daal man fàtte woon naa ko mais moom jékki-jékki rek ñëwaat sama vie. yii ma chérie wax dëgg yàlla boo bëggee dégg dëgg sa jëkkër benn jabar la am muy yow wala am na keneen. non non man kese. sa jëkkër mu ngi lay defal lépp loo bëgg wala góor gu doy waar la. non yii ku baax la vraiment. yii ma chérie nag góor yu baax yooyu da ngay éviter di def yéen nii yàlla dala koy xëpp de yii danga koy gis ba ci gu ndar kaam. sa jëkkër bu doyul waar sa jëkkër musulaa trompé musul def lu bon yow nga ko koy def jëkkër joo xam ne dalaa yërëm lu raar nga am ma chérie jëkkër ju la yërëm yiir la teg la place. lépp vraiment oto lépp la ma jox. waaw ma chérie nag loo bëgg ñun tamit lu ñu bëgg ñun tamit lan lañ bëgg tamit nañ ko wax ah ma chérie. yow kii dafa jantal dafa. waaw mais na gën a jantal ki gën a jantal ci monde bi ma chérie. ragaluma lool mais sa jëkkër yaa ko gis bëgg ko mu takk la mais lu tax sa waa ji takku la woon avant muy xullee ba sa jëkkër actuellement bi takk la mais non mais bébé nañu waxante dëgg nag mes chéris parce que dafa neexul man xam ngeen ne jigéen ñi laa fi nekkal yéen xam ngeen ne man faraluma góor ñi benn yoon man góor ñi bu ñu awee ni man nii laay aw yan nii loolu leer na leen mais ñun jigéen ñi nag dañoo xamul luñ bëgg nañ ko waxta dee jëkkër joo xam ne teg na la place teg la comme reine loo bëgg mu ne ca musula trompé bu la trompé woon sax ñu ne xayrul ndax man moom man nekkuma ci ñooñu nga xam ne dañuy nekk naan góor bu la trompé góor la ba ci lan bàkkaar bi fépp sa yàlla la man nii sama jëkkër bu ma trompé ko luy loolu yow luy loolu laa la wax góor la xanaa jigéen du nit moom bàkkaar bi du benn rek mu yéen dama ne jëkkër joo xam ne dalaa teg place ñun jigéen ñi aussi wax dëgg yàlla nañ xoolaat suñu toogaay jël sa copain boobu moom mu ngi noonu takku la sigilu la sagalu la
xullee na di la tardel foofu ba kii ñëw def fulla ak fayda moom ñëw na génnee la sagal la ci sa digg morom ñëpp takk la dugal la ci kër ba pare sa dara manqué wul oto lépp sa dara manqué wul ngay def lii tamit di fooyee sa sëy bi nii ba ñu fase la nga dem ànd ak kooku sa copain boobu naan la tasal ma takk la moom ngay dem di laalante jabaram mu am jom sëyam nekk tranquille yow ngay tambambaalu ak sa njaboot beneen jéeg bu gën a pare moom bu gën a réglé mu ñëw jël sa place toog fa mais xoolaat leen seen toogaay yaa ñun jigéen ñi nañ defaraat suñ toogaay lii mooy lan tamit